kete desna ko tewlu dañu ci bi di xibaari asngoru te wonen ko fa makana done ben gurgole tan dan nañ ko lu tolok ci diru ñaari at yo xamne nak dina ko dug bi de koso lu le nak la ko yobbe gi nak ab soxna la japp metital ko bundu xatal ko bundu xatal ko metital ko lu le sabab nak te wonen ko fa makana done ben yeni kay xeyni tatan bobu le xibaar bu nis kese desna ko tewlu dañu ci bi di xibaar yi mo hasan martin don ab loya bo xamne da fay addu mu ñel ci walum tolu way remi gëna yëkëti na ay kaddu daliko jëmele ci political rim nak nam bindu fassane da nak bëpp amul ben political party bo xamne bu sambe ndam dal nak mën na gëñé ngur gi fi nek nak ngir gi nek ci bobu xilaf gi hasan martin kaddu mi yene kay bi di uyo ci voice xene ko tatane bu nis kese destin tewlu bobu li xibar mbokki li bu yembe dina ci toftal yi reni xibar ngeen doli tewlu taxelu subak bi daano ñu benn benal xibar yi xibari besbi fi ci King FM radio ñu and ci ak Modou Lamine Sène xibari besbi fi ci King FM radio xibari besbi fi ci King FM radio ñen and ci ak Modou Lamine Sène tay mengok ñaareli fan ci wërum pewari atum ñaari jonne ñaar fuk ak ñent xibaari nama ko jukoon ci njël bi noné lañ ko tambalé di local government service commission ab kurilla bu taxaw temmu di seytu ci lepp lo xamna juna ci walum doxali ni nguri ndaw yi nekk ci gox yu wuté ak gox yi fassante ko yi nekk ci mem rew di leen ab dogol ndikini fan wëri fan ak ben ci wërum jonwaari atum ñaari jonne ñaar fuk ak ñent mu ñen nak ñen ñi nga xamna nak don leen ay CEO ak ñi nga xam tamit don leen finance director ñu toxale nak yobul leen ci yeen kansul yo xamne jamono bi nak di len fa tambali di fa wete sen ñak modou jongo mi nga xam da nak modou non CEO bu birkama iria kansul ci jamono bi nak toxal nen ko fofé nak ci banjul city kansul mom nak ci jamono bi nak fa len ko yobbu fa lay tambali ngir wel ab ligueyam sidike touré mi nga xamne modou non CEO bu man sokonko iria kansul momuy toxal nen ko yobbu ko fofé ci diwanu birkama iria kansul mustapha bacili mi nga xamne modou non CEO bu banjul city kansul momit nag toxal nañ ko fofé ci diwanu mansa konko iria kansul ci jamono bi nag falay tambali ba ligéem aladji jeng mi nga xamné mo donon director of finance of birkama iria kansul mi nga xamné mom liñ denkon mu don sétu walama koma ga yaxanal ga ci nguur ga ndaw ga nekké fofé ci tudde wesko ci yon region ci jamono bi le dal di nañ ko toxal fofé ci diwanu mansa konko iria kansul falay tambali nag ngir difa wété ab ñaxam nak nonu modou camara mi nga xamné mo donon di director of finance of banjul city council manam doono nako xam dal na mom lañ ko ding kon mburon seytu walam nak mbiram nak doxalini koma ga xanal ga ca banjul jamar bi nak momi de taxonin ko fofa ci diwanu birkama area council sidif ndjay mi nga xamni dal mo doonon di acting director of finance at the kanifin municipal council momi tamit nak move nen ko manam dal nak taxol nen ko fofa ci diwanu banjul city council falay tambali nak di yengutu ci walum ligeyam buñ sukkandiko ci ab taxal bi nga xamni dal dina tukke ko ci di local government service commission muy kurel bu taxaw temmu di seytu ci lepp lo xamna juna ci walum doxalini nguri ndaw yi nek ci mem rew gina nak bi le ciope ko nak bañ ko defé bo nopi ñen ci askan wi yëkëti nañ seen kaddu nak li nak dina wañi walum nak mbiram jafé jafé nga xamne ñom nak CEO yi dañ koy faral diko jank kontel nak c'est li ci walum ligay kansul yi ñen ñi nga xamne nak do len ay political commentators moy seen xam xam match na lol ci walum politique kaddu yi nga xamne ñom it dal dinañ ko fassal ne nak li nak dund amir mo xamne nak dina bax lol ngir toxal bi nga xamne moy ciope ko bi nga xamne limé ko nen ko nak ci kansul yi lolé dina gëna yaxanal seen walum ligay tay nak dina gëna ñongal seen walum ligay bu mu sukkandu ko ci yeen kay bi lam ñi xibar moy oyo ci froya news people bobu le xibar froya nik ni tejile xena ko tatan ko dang dal diko indi ci xatam bu ñak xibaari bes bi fi ci King FM radio xibaari
ñu wëy ci bidde xibaar yi yene ngay tawlu juroom ñen fukk ak ñent yu toftal juroom ñaar ñu wëy ci xibaar yi ci fandam beb bi di remi nama ko jukoon ci angel ben political activist bi le don ko xamne momit don abou humand rc lawyer hassan matin nonu lay uyo yeketina ay kaddu daliko jëmele ci tollu way remi mim rew nam bindo ci politique gi na nak fassal na ne atum ñaar juune ñaar fukk ak juroom ben moy atum 2026 gi na nak remi dinen dem ci bañ gatché ngir fassine dal li tan am jitrem nga xamne desna yi lef bobu khilaf ak remi lolé nak sababu na mom hassan matin la jeb tontu bam sekh ak yene kay video yo ci voice news people bi rend na dal nak amul ben political party bo xamne gis nako ne ci jamono bi mu ngi ci remi na dal mën na guenné president adam boro ci bobu khilaf gi buñ démé ci sanim kata la sababu nak hassan matin yëkëti yo lé kaddu na dal nak boy xol mim rew nam bindo ci walum politique amul ben political party bo xamne dal nak am lan deuguer lay go ñong go xamne bu sampé ndam mom kessé ko to dongu dina fi gëné nak am ñin mo xamni da nga ci jamono bi mo jité bop bop xilaf ge ndikini atum ñaari juñu ñaar fuk ak juroom ben moy 2026 bi nga xamné remi war nañu dem ci bañ gatché ngir amal tanalé fo njiti rew nak ñu remi samatin leneen lo xamné fassana ko ci ay kaddum né ci atum 2016 mu ngay fatalé ko né dal ab coalition bi nga xamné amon na ci nguur gi manam dandang nguurup ñiap ndar gi nga xamné némé ko len ko ci mim rew lolé sababu won na wéccé ko nguur da nga némé won némé ko len ko ci remi deug né dal nak lolu batay ji nak gëna gur ci remi manam dal nak ëpp doole ge ci ñi nga xamne ñu ngi fi nak ci doomu ñu ngi ci milier mi rew ñom nak doon na ñu xamne sax nak amuñ ben political party bo xamne ci lañ bokku ñeneen ñi nak ay independent lañ def seen bop manam dal nak boole hun seen bop ci ben political party ta lolé sababu mom samatin fassal ay karmi dal nak nam gisé mbiram nak politique gi nam bindu ci remi ak ané mi nga xamne remi le dal non lañu tanni ay bornomal tank di leen jëbël bop ba xilafa ni dal nak mbir momu doone dal nak ci mbiram political party lañ ko bes manam dal doone political party bi dal moy am deugar lay go ñong ci walum mbiram nak politique lolé mom mi samati nak fassana ko ne dal nak ci jamono bi mim rew nam bindo ci mbiram politique kep ko xam dal nak fassana yene ngir nak youtube bop ba xilafa wala bu nekk dal deñ fi fassene gene fi am ñin mo xamne mo tok ci bobu xilaf gi dal nak ab nguurup ñiapandal fokk nak mu am manam dal nak duune ben political party rek mo koy man ci mem rew nak nuru dene lo xamne tay da sa mom Hassan Matin dal dina ko fassal yene kay video yo ci voice news sip ndikini tay jile xey ko tatane dal nak bo xol political party nga xamne ñu nek ci remi wengal kep amul ben political party bo xamne dal manis na wara mana taxaw dal di aduna dal nak amna lu tolok ci ñetti temeri junne ci carte yo xamne dal nak buñ ko woni ci remi wengal kep des nako am gina nak lolé sababu mo yëkëti yoli kaddu né nak ci jamono bi nak political mim dem nak nam bindo mo xam national people's party UDP ak mbolem political party bo xamné mo ngi fi ci remi bu nek né dal nak mom mo sampu ndam ngir fassene dal li génné nguur go xamé dal nak ci jamono gilé mo toggu ci bobu xilaf gi fassene dal nak bu nek né political party yaaka dañé lolé nak mën nako Hassan Matin deug né dal nak lolé bo board political party ko xala xalat jappal ne mom nak mu ngi gënte tan nak ñi ngi mu ngi tax bopam ci walum politique buñ sekondo ko ci leen kay bi lam ñi xibar moy uyo ci voice news people nak nuru dene lo xamne fassal nako ci ay kaddum nak tollu way remi ak jamono bi nak remi nam bindu ak nit ñi tamit seen xam xam gëna ñong gëna macc ci walum politique lolé sababu nak mom loya bi don kenn ci ko xamne tamit dafa taxaw temu di xex ci lepp lo xamne aduna ci ak gele fu doom adam laaj ab tontu bam sekh ak ni kay video yo ci voice news people ne dal nak bu nek ne dal ap chepeku fast ni ne dal mo am ci remi ndikini atum ñaari jonne ñaar fuk ak juroom ben fuk nak ab lokolo go xamni dal dinañ ko nemeku ci ñen ñoo xam dal nak doon len ay organisation ak political party bu gëfé nak ñu doon ben say xatchando di tégando luy li nak mo doon bi mo xam dal di len wara mëna dumbalé ngi nak ñu am dëgg lay ci walum protégé fassane dal nak li buñ ko deful bi political party bo xam dal nak yaakar nga né bo sambe sandënd kessé yow nak di nga doon ko xam dal dess nga jité bop bi xalaaf gi Hassan Matin dëgg ni dal nak li képp ko xamné gëm nako dal nak mu ngay nax bopam da tal notre political même rew nam bindo ci jamono bi ñu tollu amul ben political party bo xam dal gis na ko ne am na deugar lay go ñong ne dina taxaw su taxawé tan nak mom do amal ben ñap ngurum japp dal bo xam ne dina ko def ak yenen political party ne dal nak des na yilif ba bo xilaf ak bim rew lolé mom Hassan Matin di loya bi la nak mujju na ko fassal ci la jabb tontu bam sekh ak yene kay video yo ci voice news people ci tank ngir gëna jëgël deug gi Hassan Matin la moy addu ci ay kaddum ne dal nak ci jamono bi nak remi nam gisé nak political mim rew nam bindo ci nak
nak langu geopolitical rewum Gambia ne nak bu nek ni atum ñaari jooné ñaar fuk ak juroom ben bepp political party bo xamné ya ngay yaakar né bo sampay sa ndënd tan nak amulo ben jappandal bo xamné dal daf nga ko benen political party nga yaakar né dal man nga fi gëné jittiré mi fi né né dal lolu nak political party bu koy xalat nak mu ngay nax bopam japp né political mim rew nam bindu dal nak bu nek ni fastene yene ngi nak gëné fi mom ki nga xamné nak mom leen dink ci bopam khilafa gi ndik ni atum ñaari jooné ñaar fuk ak juroom ben lolé lén nak lay doon moy groupe jappandal go xamné ay political party dal dinen doon ben say ñomi nen lolé nak mo leena mëna jappalé ngir luñu mel mëna antu way nak ben political party mënta gënné ab ngir mi nga xamné ci jamono bi mom leen sampu ci bop bop khilafa gi buñ sukkandiko ci cadre gi nga xamné mom ngor ci di uyo ci Hassan Martin dal dina ko deugal xibar bu ñu mel yene kay video yo ci voice ñu sepp ñu ko xey tatane ko dang dal di ko indi ci xatam bu ñak fi ci King FM radio ñu woy ci bidd xibaar yi juroom ñen fuk ak gent yu toftal juroom ñaar ngeen di tawlu xibaaru digg beccëg gi fukki wattu ñaar dam na ba wessu ñen fukki simili ak ñaar xibaar yi ci walum politique yene kay video yo ci standard news pipa ndik ni tejile mu ñuy xibaar ene nak Ousmane Dambo jatta Fatoumata Diakhoumpa Cissé ñi nga xam dana nga doona ne ñu ragne ci executive APRC mujju nañu tek seen nombal tank loolu nak ko fossal di Moussa Amoul Niass mi nga xamne mo yere cadre bo political party bi le bin dipé ci APRC Amoul Niass yi la djab tontu bam sekk ak yene kay bi di oyo ci standard news pipa dalina deugal ne ñom ñi nga xam dana nga ragne won lool seen bobule political party mujj nañu confirm manam mujj nañu deugal ne dana nga executive position yi nga xamne dalen ko joxone dal nak mujj nañ ci resign manam dana nga mujj nañu tek seen nombal tank Fatoumata Diakhoumpa Cissé ne Ousmane Dambo jatta ñi nga xamne ragne won lool seen bu ci bobule political party gi nak ci ci wër ya lañu wessu njitri mi president Adama Barrow mom nak tabul lan len ñu doon ñoo xamne ñoñu doon len ay ambassade mom Fatoumata Diakhoumpa Cissé Ousmane Dambo jatta gi nak diplomatic mission yi nga xamne ñom nak ñu koy amale fofé ci diwanu South Africa lolé sababu lo xonna ci jamono bi lé mom nak Moussa Amoul Niass dalina deugal ni dal nak seni position yi manam dal bop khilafa yi nga xamne de len ko jox ngir nak ñu war ko liggéel rémi fofé ci diwanu biti rew lolé nak maytul len ngir nak ñom ñu wara gëna ko tité ngir wël position yi nga xamné moy place yi nga xamné ñu ko amone ci political party bi le biñ dipé ci APRC buñ sukkandiko ci la yene kay bi lam ñu xibaar muy oyo ci standard news pipa mom ki nga xamné mo yoré cadre bo political party ba di oyo ci Moussa Amoul Niass laaj ab tontu bam sekk ak yene kay bi di oyo ci standard news pipa dal dina deugal né ñaar ñi nak la sababu lu ñom ñu resign man dal tax ñu tek seen nombal tank moy nak nombal tank yi nga xam dañ ngour gi daf leen ko jebal lolou nak maytul leen gi nak ñu gëna ko tin ngir wël seen liggey ci parti bi APRC fassal da nak ci jamono bi palace Ousmane Dambo jatta nga xamne do na ku ñu rañe won ci political parti bi leen di APRC ak ki nga xamne moy Fatoumata Diakhoumpa Cissé do na ko xamne bokko na ci ki nga xam tamit momi rañe won ko ci political parti ba mu yoron mo nekkon general secretary bi ci jamono bi le mom nak don na ko xamni dal tek na nambal tankam tan ak seni place yi fum nek ni dal amul ken ko xamne mom lañ ko joxagum Amoul Niass yi dalina deugal ne buñ amé congress moy political party bobu bu de ken amna congress nak ci lay tan ki nga xam dal desna outou ki nga xam moy desna outou Ousmane Dambo jatta ci bobu khilafa gi ci place bi nga xamne mom lañ ko jeglalon ak Fatoumata Diakhoumpa Cissé ne dal buñ amé congrès APRC desna tan nak ñeneen ni doom adam yi nga xamné di leen wël yolé liggéey buñ sukkandiko ci la yene kay bi lam ñi xibaar moy yo ci standard news pipa ci fatali ndik ni ñaar fukki ni fan ak juroom ben ci bërum julay atum ñaar jooné ñaar fukk ak ñett United Democratic Party UDP ñom nak bindu neen ab bataxal kenn ci ñom di uyo ci honorable Madi Cissé togal Sénégal Kounda West ci pencham dawiré mag loya Ousmane Dabo gina nak ñom sax dañ fassalon né tabu bi nga xamné dañ ko tabu mom nak Diakhoumpa Cissé ak ngor ci yoyo ci Ousmane Dambo jatta daf len ay ambassade lolé nak dafa xëtt satab loi remi moy nak ci patchab timet bu tegal juroom ben fuk ak juroom ben ne dal lolé daf ko xëtt ci batterie mi nga xamne mo teunk kep ko xamne dal nek na ci même rew lolé sababu lu xon ñom nak fassal lu dal nak mbir ma dinañ ko clamer fa mbakana doone ben ngi na dal bu nek ne dom
bu nekene amna ci ko xamne nak mom dañ ko tan moy yengutu ci walum politique wolbeutiku nguur gi jeber ko ab bop khilafa go xamne momi def tay nek di ci wette am ñaxam lolé ñi nga xamne nak political party bi di UDP kenn ci ñom di yow ci Madi Cissé Ousseynou dabo bi non len ab bataxal ndik ni ñaar fukene fan ak juroom ben ci wërum julay atum ñaar juñu ñaar fuk ak ñet degeelu ne lolé des nañ koy clamer fa makana doné ben buñ sukondo ko ci la yene kay bi lam ñi xibar muy yow ci Standard News pip gina nak ci jamono bi lé ñom nak mujj nañuy tekki seen nombal tank ci bobule political party lolé buñ sukondo ko ci la yene kay bi lam ñi xibar muy yow ci Standard News pip nak nonu kenen ko xamanteni momi don ka jégué ka tekki nombal tankam ci ad yi ñu wessu di yow ci Lamine Soto Boudiang gina nak momi rañoo nañ ko ci political party bi lé biñ dippé ci ANRD momi don na ko xamné mu ngi doon yëngatu ci bobule political party ndik ni wërum auguste atum ñaari jundi ñaar fuk ak ñett gina nak njit rimi bam ko tabé nak def ko ab ambassade fofé ci réewum Guinée Bissau momi tamit nak ci la bi deggulon bindulon ab bataxal daldi fassane jamar bi nak dina tekki no bal tankam ci bobule political party biñ dippé ci ANRD gina nak lañ ko dink ci jamono bi ak parti bi nga xamné bokkona ci ñoko ñuko jittoon lolé manul ko bolé lolé sababu lo xone tamit momi de Lamine Soto Boudiang ni mi bokko na ci ki nga xamne tamit ndik ni daw yemog ñaar fukki ni fan ci ñaar yemog wërum auguste atum ñaar juune ñaar fukk ak ñett momit ci kon nambal tankam bayyi political party bi le biñ dippé ci Alliance for National Reorientation and Development ANRD modi dakan talba lodi yene kay bi di oyo ci Standard News sep tay ji daf na ci ab tirex tartu nak nuru dina lo xamne tamit yene kay bi ni tay jëmid fassal nako mu ñal walam nak bobule xibaar bo xamne dal tukki ko na ci nak ki nga xamne mo yoré kaddu bu political party bi le biñ dippé ci APRC Moussa Amoul Niassi mom nak mujjina deugal xibaar ba ni dal Fatuma Tadioxum ba ci sem nga xamne mo doon general secretary bu APRC Ousmane Dambo Diatta mi nga xamne tamit nak doon na député leader bu political party bi le biñ dippé ci APRC ci jamono bi nak ñom ñaan ñi ñëpp doon nañu xam dal nak kene seen nombal tank lolé nak lalen ko yobbi manam dal ko sababu lolou modi ne ambassade nga xam dal del len ko tan mo wundu ñum nak bayne executive person yi nga xamne political party bi di APRC daf len ko jeglon bu sukondo ko ci la yene kabi lam ñi xibaar bu ñu mel Standard News sep ndik ne tejele xeyna ko tatane ko dang dal di ko indi ci xatam bu ñak ñu way ci bidd xibaar yi ci fanna bir remi fañuy dessandi police mu remi dal dinañ deugna dal nak abou way mom len fekk ci all bu peyrang japp bonto ene dal nak ko ke nañ ko fekkene dal nak mom dafa tak bo don dom bu sukondo ko ci police mu remi lañ deugal ki nga xamne mo yore seni kaddu di uyo ci binta ndjay jatta lolé mujju nako deugal ne dal nak ci jamar bi xamaguñ la nak lan mo sabab lu nguur sosé mom nak mu tak budon dom lolé sababu na mom nak yaramam bi rawal nen ko fofé ci diwanu Edward Francis Tetin Hospital moy l'hôpital bu mag ba nekké fofé ci diwanu Banjul police tambali nen ab gesto daliko jëmalé ci Fatou Bakan Nguur Sosu ci jamono bi nak rañé guñ ko xamaguñ nak mom nam tudag la ci aju lolou jamono bi nak police tambali nen ci ab gesto daliko jëmalé ci mbimba gi nak ab xibaar bo xamné dal jot nañ ko ñen ñi nga xamné ñoo dékké fofé ci bonto ñoo leen ko yegge xamal leen dandag abou way mom leen fekk ci digeunte bu allob pirang japp bonto ndik ni ci talaata gi ñu wessu mom nak dafa tak ba doon dom lolé sababu nak police demal yoon fa ci wanu bonto ngi nak man indi ab man tegg geud gogule way lolé sababu nak ci jamar bi nak mom nga waju ju nak mujj nañ ko yobbu fofé ci wanu l'hôpital bu mag ba nekk ci Banjul way tak dere nak tambali neen ab gestu daliko jemale ci mbir ma mu ñal nga gir gestu jemale ko ci nagal sababu la mom nguur soso mu je ñak bakanam fofé ci diwanu istan combo moy ci penkum combo gi nag lañ neme ko wawule musiba mbab kumba ab nguur so ko xamne mom nag liñ fekk ci all ba pirang ba japp bonto mom nag dafa tak ba mujjé don dom lolé nag ko ko deggal di binta ndjay tammi nga xamne mom liñ dink mu yéré kaddu bo police mu remi jamono gile
police mudé mi tambaline len ubi ab gesto dal di ko jëmele ci mbit ma lolé dess na ko gëna topandi lepp lo xamné tukki ko na ca bu toxé suñu nopp ndeb sobna yalla yatala ga firine faccé ci juroom ñen fuk ak gënte yu toftal juroom ñaar modou lamine sen Hibari Besbi, fils de King FM Radio. Mbokki, Hibari Negi Atakaay, ñu ñëw ci ak yeen, fi ci King FM Radio. Fi ci King FM Radio. Ci biir Hibari Digi Bëcëk, ci biir Hibari Digi Bëcëk. Ci 94.7 ak Muhammadu Lamine Sène. Baru negu koru ate kay fagn koy tambale ci standard news people yene kay bi mu ñu xibaane as nguur te woné ko fa mbaxane doone ben demba touré nonu lay uyo gorgugu tumali nga xamne mom lañ jël dal di ko gal ci ndodam ne da nak dafa jël ab nango dara bo xamne moy mu teen ko dal di ko mititel dur ko dur yo xamne da nak yu ben nango dara bobu ne dal upp do legi ci bañam ya muju nako wadal nango dara bobu mu ngi uyo ci yaay tay gina nak mbir mom xewna ndikini fukeli fan ak ñett ci wërum novembre atum ñaari junne ñaar fuk ak ñett ki nga xamne mo doon bangu jungu njaay mi nga xamne mo doon seytu bobule até loolu nak dal dina ko fassalé dal nak mr touré mi mom nak mo jël bobule nango dara ci daliko té mitital ko ci nak fofé ci diwanu kawour jane kunda ab dekk la bu nek ci mim rew té ko nak mitital ko dur ko dur yo xamne bo loolu nak yubé bobo sonu mom sonu sojo diojo ci ya jete yobene ko gañu gañu yo xamne metina bag ci lol ci jamono bi nak dimba touré te wonen ko fa mbakan done ben gina nak bagn ko xamale la sabab lu mom nak gañu yob ko ci bobu ne go courant kay manene dafa mujjé guilty manam dan nak lañ ko topé amul dara lo xamne fala mana sukkundiku pou nak bu mané ci ko wara mana daqlo lolé sabab na magistrat de impofona bokko ci nga xamne dal nak mo ngi don seytu bobule até né nak ci jamono bi lé mom nak nguur soso nak dess tan ko dan lu tologo ci diru ñaari at yo xamni dan nak dina ko dugg bit kasso até bobu nak tuké ko na fofa ci diwanu kawur magistrate cordu moy kuru at kay bané kay fofa ci diwanu kawur bun sukondo ko ci la yene kay bi lamni xibar moy yo ci standard news people nak nonu dina lo xamné yene kay bi tamit tatan nako gina nak mom nguur si mo ngi don sakku sax ngi nak kuru at kay bobu da wal yeen bandé ngir jigal ko ci nak ñaw tv nga xamné daf nako yaay jeyte noné nak ñi nga xamné ñu doon sétu bobule até magistrat fofono gina nak fassal na né nam nak mom nguur ci di uyo ci demba touré bi moy ñël ben yoon ñu tiwal ko fa mbaxna doone ben mu def ab mbir mo xamé dal nak dafa salfañé satak luay rumi lolé sababu nak mënon nañ ko daan sax lu tolok ci diru juromi at yo xamné mom nak mënon nako tedd bi ko sa way nak mbir mi nga xamné dal mom la def nak mo doon ñël ben yoon bo xamné mu ngi def ab ñawtef nak jëmele ko ci abdo am romo dum adama ci remi lolé sabab na mom ki nga xamné mo doon sétu bobule até di magistrat de fofona dalina deugal né pour nak bayko ngir nak mu mëna doxé ay soxlam bayko nunu ré dan nak lolu du ko man dat nak jëf ji nga xamné nak jëf nako bobule nango dara bi nga xamné nak daf ko daganu daliko mititel tan nak nango dara bobu amu dara lo xamné daf ko def nak mom demb touré milé lolé sabab lu nak mom moy ciaku tefam di demb touré nguur sidi oyo ci magistrat de MF fofona mujju nako ko gantal lolé sababu la jamaru bi nak mbujuna ko dan lu tolog ci diru ñaari at yo xamni dan nak mom des nako dugg bi de ko so ci mitit ak buntu xatal nga xamne daf ra ko bobule nango dara bun sekondo ko ci la yene ka bi lamni xibar moy oyo ci standard news people nak nonu mom dina ñukki lu tolog ci 25000 dalasi moy ñaar fuk ak juromi junne mu don ab compensation moy am ndampay go xamne dembo touré mi dina ko jox soxna sidi oyo ci nak yaay jete ci metti nga xamne jot nako ko def tan nak bu nek ne fayd bobule ñaar fuk ko juromi junne man dinañ ko ci tegal benen at go xamne dina ko teud bid kasso bu sekondo ko ci la standard news sip lamni xibar ak bolé ko liggey bo xamne dina don liggey bu tar ci kaw ndodam noni nak ki nga xamne mo don principal bu kaw senior secondary school ahmed jang si momit kaddu nga xamne fassal nako ginaa bobule dogal bam wadde ci kroate kay banek fa fa ci diwanu kaw don na
ab mbekté contenté bi nga xamni da nga mom ahmed sey don principal bu ñanga boblé buntu ñanga kay di ko wor ci no secondary school da de nako fassalé da nak ñum ngay sakku ci nga xamni da ño don ndawal rémi ngi nak ñu dem farlu ci walum liggéey ngir moy tuntu ko di def jëf jo xamni da nak lolé dafa mengu wor ak satak loi rémi manam dal criminal activities yi nga xamni dañ koy def nak mom ahmed jang sey sakku no ci nga xamni da nak ño don domo ju rémi ngir lu nak ñu wores ko wara manam moy tuntu ko nak nuru dina lo xamni tamit momi deug nako nak ngor su ci di uyo ci dem ba touré bus bi nga xamni tal mom lañ ko don wara atté mom sax nak mu don tox li nga xamni da nak moy ab sinabar go xamni tamit mu ko don tox fofé ci diwanu bobole neegu courante kay lolé sabab lu xone sax nak ñom mu jow non nañu olu droglo enforcement agency moy kurel bu taxaw temu di seytu ci lepp lo xamni aduna ci walum sinabar gi ngir nak ñom ñu dem ci bobole courante kay ngir nak cannabis nga xamni ñom nak deugal ni dal ngor ci mu ko amé won ngir bobole kurel dal man ci jël akum matukay bu sukkandu ko ci kaddu nga xamni mom ahmed jeng ci dalina ko fassalé dal nak dogal bi nga xamni jibna fofu ci diwanu koor magistrate de cordo mu ñen nga am nango dara bi nga xamni dal nak ca koor senior secondary school fa la nek di yengutu ci walum ñang ab ngorus bu yoyu ab ngors yoyu ci demba touré daliko daganu mitetal ko ba lolé sababu na ubu lolé ga ci bañam ya goor gi nak daf ko mujjé nako wadal lolé sababu nak mom ahmed ci deugal ahmed jeng ci don principal school ba dal na dal at bi don at bo xamni dal nak ñom refel bu neen ko bag ci lol bu sukkandu ko ci la standard news people lam ñi xibaar ci jamono gele mom demba touré molé mom dal neen ko lu tolok ci diru ñaari at yo xamni dal des nako dug bi de kasso wolbeetiku dina ñu xilu tolok ci ñaar fuk ak juroom mi jonne ci kom mu don am ndampay go xamni nak dina ko jox yaay jey tammi nga xamni mom la mititel bu sukkandu ko ci abdoul bi nga xamni bayko na fa fecc kawru magistrate de corde bobole xibar standard news people ñuko xey tatan ñu ciegien fi ci king fm radio ci bir xibar yi digi becc ci bir xibar yi digi becc ci 94.7 ak mohammedou lamine sel xibaari neegi attakaay ñu ñew ci ak yeen fi ci king fm radio ci bir xibaari digi becc ci bir xibaari digi becc ci 94.7 ak mohammedou lamine sel xibaari neegu kuro attakaay fa ñuy desandi ci voice news people yene kay bi ndik ni tay jile mag ñuy xibaar mu ñeel asngor bu uyo ci moussa kete momit den ko tewal fa mbaxana done ben gen nak tumani nga xamne mom lañ jël daliko gal ci ndodam ene nak daf don tekku wajuram bu jigen ene nak dina ko fat lolé sababu na magistrate de kebi sambu ci birkam magistrate de cordo mujina olu ngursi ngir nak mu taw ci tumali nga xamne jël nañ ko daliko galuko ci ndodam couple 443 moy nak kenn ci nga xamne mu don seti bobule até di oyo ci mister saw kaddu gi momit dalina degal ne mom nak mo taxawal inspector general of police ci bobule ne go kurate kay gi nak mom aji tumal gi li mbir mi nga xamne def ko def nak ne dal nak dafa xet buntu bu juroom ñet fuk ak ñent ci criminal code bi moy fi nga xamne fa lañ de atté ñi nga xamne nak dañuy faral di def ñawtef di tekkou ay doom adama ci walum nak regel la ci aju buntu boole ci lañ ñu moy sukkandu ko pour nak man koy duma ci nak li nga xamne mom lañ ko topé bu sukkandu ko ci la voice news people lam ñi xibaane dal mbir momu xewna ndik ni ñaar fukki ni fan ak ñet ci wërum jinwaadi atum ñaari jumne ñaar fuk ak ñent Moussa Kete Molé nga xamni dal nak mom dafa don tekkou wajuram bu jigeene dal nak dafa fasiné jël ab bakanam lolé sabu mu dal nak mbir mom bujina téri ci bobule ne ko kurote kay gina nak bañ ko adulé nak lañ ko topé mom nak do mbir Mohamed nak mujina ko dakhlu ci bobule ne ko kurote kay tay nak mu ngi don sakku gi nak ñu bay ko ga baybe ndege ndeku nu ne nak magistrate de KB magistrate de KB sambu don
kenn ci ki nga xamanteni momit mu ngi doon yëngatu ci bobule até na danaka bobule bayam de gënd ko bi nga xam danaka mom la nguur ci doon sakku nak lolé dinañ ko bu nek ne danaka dañ ko koy dañ koy baye atim de gënd ko des na ñu xel tolok ci ñaar fukk jooné ci walam kon nak pour wara ci ko wara mëna fay koppul ay saw momit bokku ci kenn ko xam dal mu ngi doon sétu bobule até gi nak dëgëne dal nguur ci lam def dafa doon bin mo xam danaka amuñ fañ fo xamne dinañ fa sukkundu ko ci walam lu way remi ngin nak man koy baye ba ndegende ko ci remi lolé mom nak Moussa Sow dalina ko deugal ci bubule ne ko kurata kay re danaka gantul na mom nak Moussa Keita ngir ñu man koy atté ba atté ndegende ko ci remi bu sukkundu ko ci la yene kay bi lamni xibar muy oyo ci Standard News ci Voice News pipo noné atté bolé dal mu jinen ko ba max bandikini fukeli fan ak ñent ci wërum février atum ñaari jooné ñaar fuk ak ñent Moussa Keita mo leem nga xamne dañ ko tumalene daf doon tekk wajuram bu jigen ene dal nak dina ko fadde lolé sababu dal mbir mo mujina teri ci bobule negu kurata kay fofé ci bir kam magistrat de cordo até bolé destin continue ndikini alkhamis wara yimo fukeli fan ak ñent ci wërum février wi ñu né atum ñaari jurné ñaar fuk ak ñent lolé des nako topandi lepp lo xamé tukki ko na ci até bi Moussa Keita bu tukki suñu nopp ndef somna yalla ya talag firin facce ci jurom ñen fuk ak gent yu toftal jurom ñaar mbokki xibaari neegi attakaay ñu ñew ci ak yeen fi ci King FM radio ci bir xibaari digi becc ci bir xibaari digi becc ci 94.7 ak Muhammadu Lamine Sel xibaari neegi attakaay ñu ñew ci ak yeen fi ci King FM radio ñu ñew ak yeen ci xibaari bitim rew and ci ak Muhammadu Lamine Sel ci 94.7 King FM radio ci xibaaru digg beccé ñu ñew ak yeen ci xibaari bitim rew and ci ak Muhammadu Lamine Sel ci 94.7 King FM radio ci xibaaru digg beccé djuroom ñen fuk ak gent yu toftal djuroom ñaar xibaar yi biti rew yi fañ koy tambalé fofé ci diwanu Kenya seni capital bi di Nairobi ab jeey lañ fa nemeku gina nak ab sa gaz go xamné mo mujjé explode daldi tak lolé nak yobé na lu tolok ci ñetti téméri doom adama yo xamné jamono bi nak ñu ngi fay jankonti neen fa gañu yo xamné metti neen bag ci lolé buñ sukkundu ko ci la yene ka bi lam ñu xibaar muy oyo ci BBC gina nak wobule xew xew tambali na ndik ni dembu fuko tok fukki watto ak ben bam tege la boddu fanweri simili ci lañ ko tambali diko neme ko fofé ci diwanu rew ma kindi ne dan ab gas bo xamé dan nak ci jamono bilé mu dina explode nak mujjé tak jurna fa ab jey go xamné jeugina dayo ci jamono bi nak fa mu ngay fat bakani doom adama yo xamé dan nak limba takuna ba ag ca lol buñ sukkandiko ci la BBC lam ñuy xibaane dan nga la fa fatogum ci bakanu doom adama ak yi nga xamne ñom ñu fa jankontel injury muy ay gañu limba takuna ba jigi dayo BBC mu ñu xibaane jamono bi lay nguur ga ci rew ma Kenya amna go xam dan nga muñ nañ ko teggum yoxo gi na ko ke dañ japp ni sa nak bokku na ci ki nga xam dan nga mom mi lo xam dan nga yor nako ci gile jey go xam dan nga ni ci jamono bi lay ñang koy dund bu lu sababu dal as ngor go xamne mom nak muju nañ ko japp pour nak mu jappale way tak de re ngir nak ñu amal gestu dal ko jëmele ci jey gi nga xamne remole di Kenya muju nañ ko ñu koy dund nañ ko ndiki dembu buñ sekondo ko ci la yene kay bi lam ñi xibar muy oyo ci BBC lu fa fatu ci bakani dama dama danaka limba laq na lu tolok ci ñetti timir ak ñen ñi nga xamne ñomit min nak jonne fay jankontel gañu yo xamne metti na bag ci lol ñu
ñëwé ci xibaari bi téré bi fofu ci diwanu réew ma Guiné Conakry ndik ni dembu ay dama dama ñu waccu ci mbéd ma doon amal téndal fu doxam ñaxtu lolé la lañ ko yobbio mu ñël nak ndik ni daw Guiné nak ab oil bo xamné tamit nak ab diw go xamné momit dafa mujuna am jafé jafé mujé tak lool nak juruna ab jey bu jëg dayo ci rima yobbo won lu tolok ci ñaar fukki doom adama yo xamné nak ci sasi fa la ñaaré hol ñak seen bakkan ñaari timir ak ñeen fukku ci ñoom ñu ci amone ay gañu gañu seen nguur gu nak digol leen ne tabax yi nga xam da nak mujjo na fa yaqo ak jumtu kay nga xam dal ay dama dama ya den ko fa yaqli won nguuru ba Guiné Conakry degeelon ne da nak des na ci jël ab matu kay ngir nak jox am nampay manam da nak jox ab neexal dom adamay nga xamne ñu ci amone lo rangé ak seen jumtu kay nga xamne daf ci mujjo na yaqo noné nak ñoom ñi nga xamne dal ño gennu niki dembu don amal do xam ñatt gogou ne dal nak xaar bi yag na lol ta nak gisu gisuñ dara lo xamne dal nak mom la len seen nguur ga dal di digg lolé sababu lu ñom ñu wacc ci mbeddima niki dembu don amal doxa ba ñaxtu di ñawlu ci jafa jafay nga xamne dal nak ñu koy nek di jankontel gi na nak upp dole ga len don fassal seen kaddu dal nak choono guñu dundu monatuñ koy dekkoo xaar ba yag na lol tay di seen ñi nga seen dom ya ñi ngaay do jankontel choono yo xamne fokk natu ci metti dal dina ko wessu buñ sekondo ko ci la BBC lamni xibaar noné way takader yi nek ci Guiné Conakry ñom nak ñew mujjé wacc ci mbeddima don wasare ay tia gas ba lolé sababu lon yolé dom adam yi nga xam dal ñu don amal doxam ñatt gugu dañ mujjo na bay barba mujjé daw buñ sekondo ko ci la BBC lamni xibaar dal nak ci réewum Guiné Conakry dom adam yi nga xam dal nak ño amon lorangé ci ab diw go xam dal nak mujjo na amon jafé jafé dal di muy abissa bo xam dal nak mujjo na tak ciire mo ndik ni daw ta nak sen gurgu nak digon len ab nampay go xamna dina len ko jox ñafa amon lo rangé fassane dal nak depuis bobu ba sachala tay gisuñ dara ta xalba yag na lol lo sababu lu ñu waccu ci bedima don amal doxo ba ñaxtu buñ sekondo ko ci la BBC lamni xibaar ci rew mo Guiné Conakry la mbir momu dal li xewé mbokk yi xibaar yi mu ñeel fana bi tribi fi lañ ko jaaré bural ngeen doli tewlu taxel ñu xusa gën ci rewum Sénégal fekk fa sidina Omar Cissé mujju ko ñu la fa gëna fas bu nekké jappali la halam bikum rose wardine ay way mbadu fori mew ndax dana bok ci wotey donte candidate la waye fa xam xibar yu genn ne rose wardine dal fa xam nationalité française te article 28 bu constitution bi fay téré li ni mel indépendant yene kay moñu ko xamal tribune yene kay ne procureur nak warta xaar ken oko fa wara duggal loxam ci kaw rose wardine bi ak mbolam candidat bo xamne fa nga xam ñaar nationalité fa nga wara fori mew wara bok ci wotey bes bi yene kay ne bukki ba mat karim wad xawna yoonu rose wardine te man fa xamut naka la def beuri ci juroom ñaari atté kat yi déposer candidature ñu xol ko ba valider ko ndikati yo fa xam ñaari nationalité djégué ñaale rose wardine ne hey fa lan di xamal len deug la amona nationalité française waye delo nako fim toni rose sénégalaise rek la bes bi yene kay ne fa lan di wax portrait kan moy rose wardine ab gynécologue la li tax mu tan métier bi ni mel néna dimbalé jigen ba mucc am dom lolu sama xol bi la nek fa ko bëgg les ce que yene kay nako lanen lo bëggoon moy bok ci wota yi fay ragal bu mom du mëna nek def fim toni gay fañ la na recipe de yene kay bi na karim wad nak ñu doon artu né du mom rek mo am nationalité française tay firnde la ngi ni isa sall nékkon ci sénat né waye man fa gis né comme rose wardine gaay biñu def recours bolé wuñ ko ci karim wad lañ waxon né mo am nationalité française té dossieram jall na kon man fa gis na lolu warta mëna yaq dara turbine yene kay mom faño xamal né candidat yi nga xamna fañ lañ sepp ci wota yi ndax parrainage faño nara dem gissé ak mbotaay réew europe yi sen ndaw yi ñu yebal sénégal ngir ñu sayti wota yi faño bëgg dem wax leen rëkk rëkk jaay doolé tapalé gi am ci parrainage bi lèr lanen lu lèr ba yegg ci nañu ja moy na coalition jomay président ñangay artu ñangay dankafu na sen candidat bi bassirou jomay fay nam nekké jamono ji ci kassoga dalul sen xel walu karangem sen xel fa ca tey ba tax ñangay xoo kilifa yi rewmi président Macky Sall ne karangé jomay fay ci sen loxo la nek ta lañ koy def fim toni ci kassogi du deug du yoon ayaw set fa ñu wax na dal jomay fay fim toni feuru visite yam xamone fim toni fañ ca andi ciopité ñu ne dété way megam ba fañ koy perquisitioné waxtu ne gaay fañ fay dugg di lañ ba ñu ne dété wayati fim toni ndeketu ba tax fañu ñaawlu li ni mel yow ko xamne candidat nga fañ la wara baye nga genn def campagne comme say morom loolu la yoon santane legi ñu bañ la baye nga genn yemuñ fa nañ la yoré fim toni ci kassoga ñu gën ko téngal mu gëna metti ci mom lool jaadut seen ñaxtu ma nga ca yor yor yene kay les ce que yene kay fa ca yok ne fim toni sax jomay fay fañ ko téré mu jokk ak téléphone ay mbokam ak jégué ñaalem
leer lanen lu leer ba yegg ci nañu ja mo ne njitreum Macky Sall fa bëgg toxal watay waye bës bu ko fi jëme toxal le 3 avril ñun fa ñuy sampu gouvernement bu bes tak waxuma ko nak Guimari Sagna moko wax libération yeggeñu ko vox populi ne he gis ngeen randal watay yi su ngeen xamone risque yi ci nek da ngeen ko tek ci suuf toxal watay baxut de professeur Moussa Diaw neena gis nga lool bës bu fi amé njitreum Macky Sall dana nek ci situation yo xamne kenn du ko mëna gérer fa ñoo wara sowé réew mi dem wataji ciowli jeex té mo yena kay nako sénégalais dañu lool lañ wax nañ dem waté ku mun sa morom mbukki jël réew mi faxe safara jafé jafé askan wi cheikh niass njital wal fadjiri ci seen yene kay ba mom nga art njitre Macky Sall mu baña tabal réew mi ci ak gouta aline ndjay mu ndjay cissé ibrahim sek ci l'observateur nenañ d'accorduñ ci ñu randal fi ay waté toxal té ngay art yene kay bi né ñi nga xamné faño bëgg ñu toxal waté faño xamut né safara lañuy foyé lu graw la baxut ci walu politique sénégal baxut ci askan wi sidou quotidien né benno bokk yakar ak pds bi nga xamné ño bëgg ñu toxal waté risque bu mak la ci ñom ta xamuñ ko zahra iyam cham melni ko dañ leen fa bëgg mu leer man benno la bokk waye bëgguma ñu toxal waté man nak fa gis né amadou ba njitre Macky Sall moko tan nañ dem watal ko mu jeex maître elad diouf avocat na len ah man dal fa len di wax len karim wad mom touma yi mu toumal suñu déme ba gis na deug la suba élection mëna tut fay am nang ko waxé ci tribune yene kay ciarna alassane sall na len hey xam ngeen luy deug moy waté yi mom kenn mënu ko fe toxal ba para tek ko ci yoon té suñu waxanté deug ñaari fan mo dox campagne bi commencé digënté bi ay waté kenn mënu ko fe toxal gaay nak walu coup d'état constitutionnel loolu lañ bëgg way du fi amé nang ko waxé ci wal fadjiri yene kay regard yene kay né coalition bu bëss dal bi judd muy benno ak walu ño bëgg ñu toxal waté man dal loolu la japp karim wad nak lu jinn jaaga moy ñak enquête yene kay mo ñuko xamal le quotidien yene kay né waté yi fa bari ay mbir yo xamné fa ci xam ayaw setan mbiru rose wardine ñu né dété way basirou jomay fay coalition ba ñay sakku ñu bayiko bayim ndigandiku ngir mu mëna dem campagne comme ay moromam abdou mbow mom mok lamine cham ño jité commission enquête parlementaire bi la nga xamné samp nañ ko ba fañu tambali sen liggéey nan lañ koy défé ndax fañu ho atté kadi buñu len xoyé dañ dem wala duñ dem ak naka la enquête bay démé ak loolu yëpp mi ngi suñu karam té li ci kanam rawul ay gëtt li rawul indépendant yene kay bam wax ñuko moy né candidat yi nga xamné fañu jall RTS ngir wax ak askan wit dagan sen baat ngir ñu watal len kenn ku nekk ñetti minute nga am laaj bi amagu tontu nak ba légui moy basirou jomay fay mom ñetti minute mi num koy waxé fañ koy bayyi mu genn kasso suñ ko bayiwut fañu dem filmer ko ci kasso ga muy wax lool mo mën ta nek té akam la ñetti minute yoy moko mom ah li ci kanam rawul ay gëtt li rawut li yene kay moy juroom benn fukk ak juroom benn greffier yi nga xamantene fañ leen doon jox sen diplôme aïssata tall sall jëru ñu denk walu yoon mo jité won ndaje minimal fa fa rafetlu liggéeyu greffier ci tribunal yi ak état kay ñaax leen ñu gëna sammu sen liggéey ak solo gi nga xamne am nañ ko solo ñom greffier yi mënu ñoo ñak ci tribunal de motax fa leena jaajeufal l'évidence yene kay ne gouvernement bu sénégal walu xeyu ndaw ñi fa ci laj ba daanu bay beureng ayaw setan proda xeyu ndaw ñeko taxono juk ampej xeyu ndaw ñeko taxono juk anañu legi ñom ñaar fa leen di laaj rek ban xey leen jox ndaw ñi kon ke lolu échec la les ce que yene kay mom fa ñoo xamal mbir mu yeme ayaw setan fa xam ben pa fañ ko bet ak xale bu jigen nenn tuti presque bokkana bam féré yagul juroomi hat la am mu jël tuboy ju ndaw ju xale bu jigen bu dugul ko ci bir coalition ba gannaaw buñ ko jappé nak yobbu nañ ko tribunal haté nañ ko tejj nañ ko ben atu kasso bo xamna fa koy teud l'observateur momit fañu xamal ne xalé jigen yi nga xamné seen liggéey moy fañuy jaay seen bop légui légui fañuy dem bam yag ñu bëgg baay liggéey bobu dundu comme ni seen morobu jigen yi di dundé waye yene kay bi néna loolu lu jafé la ci ñom ñaaral ku ko ci jëm fa ngay dem bam yag rek nga déllu wat ci ndax fay fekk nga bëgg tamu xaaliss soko xamut fa ngay dem jaay sa bop légui légui askan yi bëtt biñ leen di xolé xolal ki jigen guy jaay bopam la baxut xasté ak wax yu ñaaw yoyu ñaaral fa leen di def ka wa mané motax nak bala ngeena tan micc bobu fa ngeen ko wara xolaat waxuma aduna de waye sharia mom l'islam mom foko haye foko haramal ñak jafé jafé l'islam fa wax ne warta tax jigen di jaay bopam fo goone huti jëkkeur julo mëna yor nga seyte yalla tax ñaan yalla njabot gu barké mo gën li ni mel te kep ku ci mek bës bo magaté rek fa ngoy koy réccu ci xibaari bitim réew and ci Mohamedou Lamine Sène ci 94.7 King FM Radio ci tab ngeen man de ñen ko Sidina Omar Cissé muy doon dukki la xibaar yi tukki ko fofé ci réew mu Sénégal mbokk yi xibaar yi fi la jaaré buru jaajeufal ko Aladji Cissé nga xamné moko dépassé ba mëna tok seen biit nopi yi fëgg leen ko ci 310597 wala ci 206241 makana ba nga nekk ci Latir Kunda jakkalok buntu syndicat ba lu nuyo taggo tagato jonne ci xibaar lu joo jeexul jugu fa yalla nda jamm ko jamm nga am jamm jamm ji ñu xey yenen ko yendo daliko farano je degen jeuf salam yendo jam Mohamedou Lamine Sène ci 94.7 King FM Radio King FM Radio ci xibaaru digi becc gi Maudane mata madana bahru kamil qudum Maudane mata madana bahati njol ñam xam bahati njol ñam xam Aladji Cissé talibé serigne Babacar Sibi mbokki lepp lu jëm ci xéetu fièvre yi
alaji sise batti ndol ñam xam amna ci safara gu wer gu wor neena la juddo ci rew mi magge ci rew mi bëgg